waaw macha allah ba léegi sur Talibé TV ñu dee fekk suñu mbokk Talibé Serigne Assane Diop mi nga xam ni Serigne Assane Diop Muqaddamatul Xidma ñi nga xam ne ñoo yor entretien jumaa ji nga xam ni day sunu sag ñun ñëpp ñoom ñoo yor entretien bi ak jëwriñ bi nga xam ni moom mooy président kuréel Bane Mali Mame Balla Gueye Muqaddamatul Xidma Serigne Assane Diop mi nga xam ni moom ma nga ne ba moo yor wàllum diaspora bi Serigne Assane nuyu na la. waaw jërëjëf ñoo ngi leen di siyaare yéen waa télévision Talibé TV rafetlu ci seen dajeeg yéen rawatina ci diggante bii nag muy résidence Cheikhoul Khadim ak jumaa ji kon dal na xel lool waaye itam di wax ne nag yéen yàlla na leen sëriñ bi fay te it rafet nañ ci njort ndax seen teewaay tax na ba mën naa ne ñëpp ngi ànd ak màggal gi ndax seen taxawaay ndax ñëpp ñi ngi gis liy xew di ko dund bu wér a wér kon nag yàlla na leen yàlla fay ci doole Cheikhul Khadim di leen siyaar nag tey jiital siyaar bi Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di siyaare mboolem umul islam yëpp di siyaare mboolem taalibe yi di ñaanal ñëpp itam ñu ñëw ci jàmm ba delluwaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim ak màggal gi. léegi jëli maanaam wàllum entretien beeg yu ni mel léegi ban lan moo sos daayira gi lan moo ko sos. waa daayira Muqaddamatul Xidma nag moom buñ ne daayira bi mooy daayira bi nga xam ne moo yor jumaa ji waaw moo yor jumaa ji ci taxawu yor jumaa ji ci entretien loolu nag day loo xam ne lu ko jiitu baay sëriñ Bousso ñoom ñoo fi nekkoon daan ko baleet ci setal ko ak ci lépp yàlla dogal nag ci baaxam daayira bi moom mi ngi judd mars 1994 waaw 94 Cheikh Saliou moo taxawal ci nekkuk sëñ Saliou ci la daayira bi sosoo ba loolu moo leen jox tur wi ba Cheikh Saliou sax dafa waxoon ne yéen day dafa mel ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa da leen ko dencaloon ba taxoon mu wax ne wal tudxilil musliha fi yaddi wa fi daari wa sabitanhu bil hadi wa fi ba it boobu Sëriñ Saliou moo ko tudde woon daayira bi ba daayira bi tamit kenn ku ne gis na seen taxawaay rawatina ci entretien bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci jumaa ji ku xool itam bis bi tey ni mu toll muy màggal gi ak it ni jamono demee ñoo ngi ñaan yàlla mu jeexal mbas mi waaye tamit dégg ngeen ci déclaration bi Cheikh Modou Mountakha dolli ko ci ñoom yaakaar ba ci kàddu Cheikh Mamadou Bassir wax na ne daayira bi mooy daayira bi nga xam ne mooy bi gën a kawe ab liggéey gën a métti ab liggéey ci màggal gi loolu nag li ko waral mooy ku xool ne màggal gi damay wax ne mboolem ñu wuy si sëñ Touba rek képp ku egg si Touba boo egsee sa kër boo wàcc sab saak la sam xel di njëkk a daj ak sa xol mooy dem siyaare ji Seexul Xadim ñëw ci barab bi siyaare si ko loolu nag boo ko xoolee li la mën a seedeel ne fii mooy dalal gan ñëpp bërëb bu tedd bii mooy dalal gan ñëpp bu ñu nee 4 millions de personnes ñoo ngi ñëw Touba te ku egsi fi ngay dal la sa xel di njëkk a daj mooy siyaare ji sëñ Touba ba moo taxit waajal nañ ko waajal gu wér ndax lu toll ci juróomi téeméeri nit yoo xam ne amuñ jënd yitte ju dul gàttandu gani sëñ Touba yi ba ku ñëw mën a egg ba siyaare sëñ bi defe ko ni nga ko bëggee ba mesures barrières itam leeral nañ ko kuy dugg nga raxasu nga laal sel nga takk masque bi nga s'orienté distance bi dox ndànk ba egg siyaare Cheikhul Khadim loolu tam ñoo ngi koy fàttali ñëpp di ñaan nag sëriñ bi yàgg fi lool ñun nag suñu wetu ci wàllu diaspora ni nga ko leeralee ñoo ngi siyaare waa diaspora di siyaare sëñ Mame Balla Gueye sëñ Mame Balla bisimilah nekk ba Mali doon jëwriñu daayira Touba Mali buñ ko tuddee danañ siyaare sëñ Mame Balla Mbacké danañ siyaare sëñ Mame Gor Dia ndax xam naa tey jii léegi lañ fi egsi waa daayira Touba Mali jébbale nañ fi 500000 yoo xam ne dafa jëm ci entretien bi ku ñox sëñ Mame Gor sëñ Abdou Khadir Mbow moo ko fi indi ñoo ngi siyaare kon sëñ Mame Gor Dia ak waa daayira Mali yëpp di xam ne seen jëf agsi na ci liggéey bi noonu tam lañ ko séqee ak réew yi ci diaspora bi démb fédération daayira Cheikhul Khadim Touba Espagne ci njiital sëñ Bakke Ndiaye ak sëñ Mor Tambidou ak sëñ El Hadj Abdou Ndiaye ñoom tam ñëpp dajee nañ fii ci biir jumaay Cheikhul Khadim ji jébbale seen participation mu jëm ci jumaa ji Espagne nag ku ne mën na koog jumaa ji moom ci matériel ci ndogu yi ci koor gi ci màggal gi
ci ba ci oto yi lépp ba ci matériel bi lépp rek ñoom ñoo ko ànd ak daayira bi noonu lañ ko amee itam ba Amérique fondation Muxaddamatul Xidma noonu itam lañ ko amee matériel yi jógee Paris ba Italie am na machine yi fa jógee cim Veneto kon daal yéen seen dajeeg ci yéen moom daal am nañ ci mbégte waaw ñoo ngi ñaan nag ñu dajewaat ay déwéni déwén sama appel nag mooy ñu gën a xam daayira bi daayira Muxaddamatul Xidma daayira bi nga xam ne moo yor entretien moo yor seetal gi moo yor mboolem lu aju ci biir di taxaw màggal gi ci entretien ak ci xayal ko lépp kon ñoo ngi fàttali képp koo xam ne daal yaa ngi bitim réew ñu gën a jàppaat ci daayira bi waaw gën a jàppaat ci daayira bi ba li yéene sëriñ bi ba tax mu dénk leen ko loolu yaakaaram di ci gën a dolli ko ba faawu ñoo ngi ñaan yàlla mu boole defal nag barki waqt de waay jëli si na daamoo fi xidmati waab la maaraamum inna li si na saaraxon li xidmati fa law mu diyaar wasal jannati seen mbokkum taalibe Assane Diop Muxaddamatul Xidma sëñ Mame Balla jërëjëf sëñ Mame Balla sëñ Assane sëñ Mame Balla ñu bàyyi la nga nuyonteeg mbokki internet waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare tey ñaan yàlla suñu borom defal ñu màggaluk jàmm ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall ak mboolem njabatuk Cheikhul Khadim gi di ñaanal tamit mboolem taalibe bu màggal si yàlla suñu borom defal la màggal gu nangu suñ jëwriñ dafa wax lu am solo léegi ndax foofu rek la ñuy yëkkati suñu kàddu jëmale muy maanaam communication ngir lu jëm ci daayira Muxaddamatul Xidma ndax dafa jot daayira bi maanaam wër murid yëpp xam ko ndax lii barab bu tel bu sell bi mooy xolu murid yi te daayira Muxaddamatul Xidma Cheikh Saliou Mbacke moo ko sosoon tudde ko daayira Muxaddamatul Xidma joxoon leen lépp loo xamante ni moo jëm ci liggéey jumaa ji ndax jumaa ji kat ku ne xam ne ni sëriñ bi moo ko naalaloon boppam képp koo xamante ni feeñ nga ci dootul nëbbu ba faw sëriñ Saliou ca baax ga ca bëggee yéene ndaw ñi xéewal mun leen nag liggéey bi dama koy teg ci loxoy ndaw yi ku man sa ñaat téeméer def ci daayira Muxaddamatul Xidma liggéey bu simple la ñuy liggéey maanaam 2140 mooy carte membre weerul bee nga renouveler ko 1000 francs ak fépp foo xamante ni am nekk nañ fa bu koor jotee junni la ni sas mboolem membre daayira Muxaddamatul Xidma bu looy man 5000 kese bu màggal jotee ni tey jii tamit moom la ñuy sas mboolem membre daayira Muxaddamatul Xidma moom la ñuy dajal yi ko indi ci jumaa ji ku nekk gis na weeru koor jumaa ji ni muy mel ay millions yu bëree bëri la ñuy financé di ko def ay ndogu te loolu lépp daayira Muxaddamatul Xidma moo koy def lépp loo gis ci jumaa ji tamit muy taar ba ci baas yi parasol yi ngay gis daayira Muxaddamatul Xidma moo ko ci def te wax dëgg yàlla néew na doole lool ci réew mi rawatina Ndakaaru nga xamante ni fa la daayira war a nëpp daayira dooleem ko si néew bitim réew la Amérique Espagne Afrique sax maanaam ay Mali Côte d'Ivoire leen ci gis ñu ci xaw a jaayante tuuti mu toll foo xamante ni nag phase bi ñu toll fi ne nii mooy phase fexe ba lépp loo xamante ni média la loo xamante ni mën naa yaatal ñu fexe ba turu daayira Muxaddamatul Xidma ñu dégg ko ba murid yëpp jëme ci seen yitte maanaam daayira bi mën a yaatu loolu moom bu soobee yàlla mooy suñu yitte comme màggal gi fi ne nii moo nu jot moo tax mën a gun cee addu wante bu màggal gi jàllee bëgg nañ bépp média boo xamante ni mën ngaa yaatal daayira Muxaddamatul Xidma soo contacté jëwriñ ñi dinañ def ak yow émission wala ñu def ak yow loo bëgg rek loo xamante ni daal lu jëm ci daayira bi la ngir mu yaatu noonu mu ko waxee tamit ñi ngi sant bu baax waa daayira Muxaddamatul Xidma ca Mali nga xamante ni man maay jëwriñ ji ànd kook sama jëwriñ yi nga xamante ni boobu ba léegi ndeysaan tàyyiwunu saa su nekk ñi ngi def effort buñ mën a am luñ mën a am ñi ngi koy dajale di ko indi ci jumaa ji te saa su tamit yokkute la ndax liggéey boo xamante ni mi ngi tàmbali woon lu matul ñaar fukki junni tey ñuy jébbale 500000 ci lu matul 2 ans kon liggéey boobu mi ngi dox ban ko tàmbalee Mali léegi matagul 2 ans te yaakaar naa ni ban jëkkee jébbale ñaar fukki junni sax matul te ren jii ñi ngi jébbale 500000 kon loolu mooy wan ni liggéey Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw tànki kanam rek lépp coronavirus bi waaw coronavirus bi te ñëpp yaakaaroon na ni sax liggéey yëpp day sooxe wante coronavirus bi ñu yaakaaroon liggéey day sooxe ci la liggéey yi gën a doxe kon loolu dañ ciy sant yàlla bu baax a baax di ñaan bu baax a baax Serigne Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall ak mboole njabootu Cheikhul Khadim gi jërë ngeen jëf jërëjëf sëñ Mame Balla Gaye Sëñ Blaat daan na wax naan mbay mu nangu xol yi nangoo ko gën te xol yee nangul Sëñ Tuubaa te wax fa dëgg yàlla moo tax murid yi corona du leen tënk ñun Sëñ Tuubaa kese nu mën a tënk waaye du ay corona du nangam ak nangam tubaab yi àndoon ak Sëñ Tuubaa ñoo rawoon corona te teewunu sëriñ bi def li mu bëggoon a def terewun ko benn yoon muccal nu terewun ko benn yoon sàmmoog diine terewun ko benn yoon sàmmoog sunna kon dañuy ñaan daayira bi yàlla na sam borom jëm ca kanam te incha allah danañ ànd liggéey bi yii yëpp jàllee bu neexee yàlla
jumaa ji nag sëñ Tuubaa moo xoloon boppam ni ku ci feeñ dootoo nëbbu waaye nee na it ku ci nëbbu dootoo feeñ kon ñun ñëpp nanu suq ànd ak daayira Muxaddamaatul Xidma ngir entretenir jumaa ji ngir jëmmi sëriñ bi. ndeysaan li fi nekk ci ay doomu aadama di liggéey ci jumaa ji maanaam ay téeméeri téeméer la. juróomi téeméer kon loolu bu dul màggal li fi nekk rek maanaam ay téeméer la wax malaak bu màggal jotee te ñoo ñëpp personnel boobu yëpp maanaam waa daayira bi ñoo ne wàll parce que bu fekkee da ngaa bàyyil nit këram mu bàyyi këram bàyyi lépp ñëw ci barab bu sell bi di ci liggéeyal sëriñ bi même bu la fayeekuwul sax war nga am loo xam te ni nga ko teg ci loxoom ngir mu demee ak njabootam mu di ko sukkandikoo ku ne xam na ne tamit am ay imaam a ngi fi ay nayem a nga fi jànkat alxuraan yaa ngi fi jànkatu xasida yaa ngi fi rawatina ñi nga xam te ni nag ñoom ñooy yeesal barab bi di bomb karo yi di nettoyer di set setal ñoom ñëpp am lu ñu leen war a jox boo demee tey ji ba bàq ya waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo fa nekk waa bàq ya liggéey bu sell lañ fay def dem na ba nga xamante ni fi ne ni képp néew boo xamante ni dugg na ci armeel yi dana la wax bis ba mu faatoo wax la feebar ba ko rey wax la fa mu jógee wax la lépp nga xamante ni liggéey boobu waa daayira Muxaddamatul Xidma ñoo koy taxawu kon nag loolu jar na mbokki taalibe yi am ci taxawaay bu baax a baax ngir jëmmi Seexul Xadim. xam nga ndeysaan jëwriñ liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma bi fardul kifaaya la mooy ñëpp la warandoo waaye bu ko ñenn defee wàcceel ko ñeneen ñi kon ndokk yàlla bi ngeen nu ko wàcceelee ndax jumaa ji murid yëpp a ko war a entretenir ngir mooy sunu sag mooy sunu ndam ñun ñëpp a ko war a entretenir kon jaaraama waa Muxaddamatul Xidma kon yéen dañ leen war a sax daggal salaire ngir ñun ñoo ko waroon def ngeen defal nu ko jaajëfati sëñ Mame Balla jërëjëf lii mooy Talibé TV Cheikh Aïcha ñu gisaat ñeneen jërëjëf